Sénégal ngay gis policier tiim nit tiré ko mu dee te après dara du xew. Sénégal ngay gis ñu jàpp nit te deful dara torturé ko ba yax yi damm te après dara du xew. Sénégal ngay dégg ne nit sàcc na ay milliards te ba léegi mu ngi dox ay soxlaam. Sénégal ngay gis ay nit di manifester ñu leen di rey mel ni kuy rey ay mala. Sénégal ngay gis ay policiers romb nit ñi doon dox seen soxla mu jàpp leen tëj soi-disant que doon manifester. Sénégal ngay gis ñu tuumaal nit ñu jàpp ko tëj te enquête amagul. Sénégal ngay gis ay nit di xeex ngir changement ba ñàkk seen bakkan te ba léegi justice baa ngi tërale. Sénégal ngay gis ay nit di xëy di sos di manipuler te ba léegi ñu ngi circuler. Sénégal ngay gis ay télévision yoo xamante ne seen poche rek moo la ñor dëkk bi di tàkk ñoom ñuy teg ay divertissement. Sénégal ngay gis kuy xëy di nekk ci dëru nit suba ba ngoon di wax lu ko neex ñu xëy convoqué ko ay nit génn di ko défendre alors que c'est même personne bi nit ñi doon dee kenn déggu leen. Sénégal ngay gis ay nit tëdd ci kaso bi ay at alors que defuñu dara. Sénégal ngay gis ñu jël ay prisonniers paqueté leen ay centaines de personnes ci benn chambre mel ni ko yore ay mala. Sénégal ngay gis ay autorités def ay scandale ñu jàpp leen tëj ñu déclaré ne dañoo feebar ñu bàyyi leen ñu dem. Sénégal ngay gis président bu mënul régler dëkkam ne day régler monde bi ngay caaxaan rombul loolu. Monsieur l'ancien ministre de la justice Ousmane Diagne, tout le monde a dit que vous êtes un homme intègre donc merci d'avoir servi le peuple. mais dafa am loo xamante ne foog mu gaaw pour yenn xol yi mën a giif. 1 an 5 mois 0 arrestation concernant les manifestations alors qu'il y a des vidéos. Je pense que le peuple a été trop patient. Plus de 1800 détenus politiques qui étaient sous des conditions misérables. 80 et quelques morts dont certains tués par balles réelles. Sans compter aussi les disparitions forcées. lépp lu yàlla bind doomu aadama moo ci gën kon kenn waru koo toroxal mais loolu yéen a ma ko gën a xam sax. ñi nee nañ policiers yi ñoo rey ñi ne nervis yi ñoo rey ñi ne manifestants yi ñoo rey ak ku mu mënti doon mbir mi dafa war a leer nañ. madame la nouvelle ministre de la justice Yacine Fall sas bi rëy na lool sénégalais yow rek la ñuy déglu ndax mbir mi foog mu leer ndax problème bi buñ ko fajul dina ñaaw trop. beaucoup de personnes seront déçues. 54% de la population ñoo nekk seen ginnaaw te am naa yaakaar ne ñoom ñëpp justice moo leen gën a ñor. na réew mi développé bu justice amul bëgguñu képp ku sàcc suñu xaalis aussi naka fay ba mu mat sëkk bu ci fukki dërëm des teg ci ñu condamné ko nag. képp ku fi semé la bordel di recruter ay nervi na yoon def liggéeyam. commencé ko ci kaw nag il faut que ay sanctions am lu ñëpp bokk kenn jël ko lekk ko pour lan alors que nit ñaa ngi dee ci hôpital ndax manque de moyens. ngay romb jeune ci tali bi façon liggéey bu nekk ñu koy def ngir teral seeni parents alors que ay nit a ngi dóor xaalis réew mi te ba léegi ñu ngi dox seeni soxla. non c'est malheureux. teg ci jaay doole bi ci réew mi dafa war a dakk kumba am nday ak kumba amul nday bi dafa war a jeex. encore une fois madame la ministre Yacine Fall prison yi xat na lool te mu baadoo la ñuy jël dajal leen ci chambre yi du yoon donc il faut que ngeen wut ay solution. teg ci ñi di nekk ci télé yi topp réseaux sociaux yi di wax lu leen neex ci deru góor ñi war nañ ci wax. liberté d'expression tax na ba ngay gis nit bëggoo ko rek ngay wax ci moom lu la neex. leen daal xam naa ko yàlla mën na la baal bàkkaar yépp ba mu des yi dox sa diggante sa mbokkum jullit kon nañ ci bàyyi xel. sa mbokkum jullit kese moo la ko mën a baal kon nañ bàyyi daru góor ñiy yàq ci internet bi ak réseaux sociaux yi. en plus li ma mënul comprendre mooy nit nan la mën a defee yenn délits yi ñu koy tëj ay 1 mois 2 mois bàyyi ko mu dem. xanaa loolu mooy demal continuer. yenn délits yi ku ko def ci réew mi sanction yi dafa war a tar metti tàng jër te warul am xaajaax seen. wallaahi maslaa defarul Sénégal.